bismillahi rahmaani rahim mbokki salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu waa daara ji di leen siyaar bu baax di leen jéggulu ci gëj gee jokkoo waaye sunu xalaat yépp mi ngi ci biir liggéey bi yal na yàlla defal nu tawfeex may nu fekkewaat ay tabaski yu baree baree bari ak yeneen at ndax xam ngeen ni at mi ñu toll nga xam ni li ci des daanaka semaine lay tollool kon noo ngi ci mujjantalu at mi. lislaam nag moom daa war a moom jullit bi dafa war a di vérifier di def muraqaba xam bu baax weer yi nga xam ni mooy suurul xamariya fan lay toll ndax mboolem jaamu yàlla yi nga xam ni dafa concerné temps yépp suñ boroom mi ngi nu ko sant ci weer yi nga xam ni mooy suurul xamariya ba tax na li ñuy wax idda nit ñi dañ ciy juum léeg-léeg ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni dafa gaañu le 5 septembre ay soxnaam di ko muuru waaye dañuy date 5 septembre beneen le 5 ba bu ñëwee muy 3 mois beneen ba bu ñëwee muy 4e mois ñu teg ca 10 jours boo ko calculé ëpp na 4 mois et 10 jours ëpp na ko bu yàgg léeg-léeg mu nekk 4 mois 14 jours ñeenti fan yi ku la ko ci tegloo bu dee 5 septembre da ngay xool lum tollool ci weeru tabaski ci misaal nga di fukki fan ak juróom-ñett la tombeel nga date fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tabaski weer tamxarit ñëw fukki ak juróom-ñett nga am weeru màggal ñëw fukki ak juróom-ñett nga am weeru gàmmu ñëw fukki ak juróom-ñett bu ñeent 10 jours ñu summi mu jeex bu dee ku ñu fa sa ñetti weer it noonu gis nga ba atta asaka boo koy génne nga dàkk weer yi nga xëy mooy shuurul xamariya loolu la sariya jàngale. kon mbokk yi ci yàlla lislaam moom dañ koo réere buñ koy réere te nag di ko def ni du rafet di dawal ci tali bi ni muy ñaawee waa ji jàngul ñaw bëgg a ñaw gis nga luy xew lii rek moo nu dal. nu bëgg waxtaan tuuti ginnaaw amuñu jot ci li ñuy wax fin d'année jullit bi war a xool xisaab at mi mu génn nan la ko dunde yam ca perdre ak yam ca am yaakaar mu yokk yooya ca perte mu fexe ba du ko dalal ci at mi ñëw mu jéggul ko boroomam wàccaay woowu defe naa bu jullit nekkee ci diggante passage boobu di war a jóge ci pom bi di jéggi beneen pom cëm déet dafa naa foofa kontaan ak di fa gaspiller xaalis amul benn alaaxa ak ni jullit bu war a comporter ci wàllu fin d'année. l'islam nag moom ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñu fixé seen date ci fii ñu koy fixé léegi ba ci jamono Abu Bakrin waaye bi Omar toogee nag ci leen gis nag lu mel ne ay njuumte ak ay lënt mën naa am ci ñàkk a date gi ñu dul date ci benn taarix boo xam ni taarix bu ñuy biddante la. dal na benn gouverneur jamono Seydina Omar bind na kenn date ko ci ni ko ci tabaski gi ci lañ la bind leetar bi mu denc ci leetar bi beneen tabaski mu jot beneen leetar bi leetar demee ba bari nag mu xool ban leetar moo ci tabaski at sàngam ban leetar mooy tabaski at sàngam loolu ci lañu sukkandiku nag ba ñu ni nañ daje nag def shura ndax ñu xool jullit yi fan la ñuy date ndax dat bi ñu fi fekkoon mooy bi yonent yàlla Isa juddoo muy événement bu mag a mag a mag mag marqué nit ñi kenn mënatu ko fàtte ñëpp jàpp ko ndax lañ xamal mooy góor ak jigéen ànd nekk couple doom bi ci ñoom bu boobaa la daa am rek la waaye Isa dafa ñëw nag yaay ji xamuñu ko boroom kër du ci nii du ci naa du ci ak nëbbutu du ci lu feeñ ñu laaj ko fu doom ji jóge mu ni wax leen ak doom ji tontu leen boppam ni yàllaa mu yónni kon loolu mbir la moo xam ni kaarisa la événement boobu nag ci la ñu tàmbalee nag kenn mënatu koo fàtte xam ni moom moo fixé boppam ci taarix waaw
juddub yonente Yàlla Isa alayhi salaam moom moo imposé boppam ndax dafa nekk lu xar aada loo xam ne lu xar baax la ma li am moo xotti baax mooy li baaxoon a am lii dafa ñëw dégagé ko moom imposé wu léegi nag fokk l'islam am moom it événement boo xam ni événement historique lay doon waaye moom nag day doon loo xëy dafa rabbaniya moom it ci la ñu xoole ñu ni waaw kon nañ jël juddug yonente bi alayhi salaam ñu ni déet booba yàlla yónneeku ko ñu nañ jël al israhu wal mi'raj ñu ni déedéet buñ jël loolu mujj ñëg ñu ne kon al hijra ñu ne mbir maa ngi noonu fi ay nit seen dëkku baay seen dëkku maam ñu am fi suuf am fi bitik ay tool am fi jur am fi doom am fi jabar mën a bàyyi lépp ngir rawal seen diine bii bis nag benn bis gënu koo kafe fa sunu borom subhanahu wa taala ñu ne amee nag bi faax ngir ñuy jël nag dat boobu di taarixal ci kuy bindati ak yépp yoo xam ni dafa war ñu taarixal ko ñu ko ci tasjil taarix moomu nag wala boog xijra yi boobu nga xam ni mooy gàddaay yi ba léegi képp koo xam ni hajara aw boog hajara ma naahu llahu fa huwa muhajirun ku gàddaay li la yàlla tere rek muhajir nga jihaad it képp koo xam ni jahada nafsahu ata xamaahu aw kafa wa kafa fa huwa mujahidun jànkonteeg bakkan bii ba not ko ba teg ko li nga ko bëgg a teg yow jihaad nga nekk nga mujahid ci gàddaay gi dinañ ci indi ay noqta yu gàtt-gàtt ndax bu ñu nee luy gàddaay mooy dafa am benn kuréel bu jëkk a rocceeku dem xabas ndax yéefar yi bi ñuy lor ñoom Bilal ñoom Rabia ñoom Usama ñu néew doole ñi nga xay dugg nañ ci diine te amuñu kuñ leen ragale te minorité la ñu bareeguñu ñu di leen rey di leen torturer bi yëf yu mettee lool ba am sa ñëw nag rëbb bi ñëw fekk alu yaasin liñ leen def ba rey Sumaya mu dem nag fekk fi ñu ci làqatu mun leen yéen a ngi ci danger lii wóoratul nañ sàkk pexe alayhi salaam yëg ko ni nañ dem ca Afrique nañ dem ca Éthiopie muy Habash bu maandu buur bu gëm yàlla bu ñu demee ñu wax ak moom loolu nag ci lañ defe nag benn mbooloo mu yam la waaye ànduñu nekk benn mbooloo waaye par ay groupe lañ doon dem ni ko mu arixoon yi netti leen ba àgg nag ba dajaloo gaa wax nañ ci wàllu nombre bi nga xëy moo deman ndax imam Ahmed an Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu nee na بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى النجاشي ونحن نحو من الرجل فيهم عبد الله بن مسعود وجعفر وعبد الله بن عرقطة وعثمان بن مسعود وأبو موسى وبعث قريش عمر بن العاص وعمرت وبهدية ñoomit قريش يفري daal di nag wut benn délégation ñoom it daal di koy nag yónnee ak addiya yu duun yoo xam ne buñ demee jox ko nag Najaasi yi ba buñ ñëwee ñu mën a jël nag ñii nga xam ne ñooy jéem a dem ndax te loola dañuy néewal doole dañuy mujj am doole ñu ne nañ leen gaaw jëli téye leen fii fexe ba diine ji du génn fii ñi ci dekk ku si néew ñu torture leen ba ñu bàyyi wala ñu dee ndax xiifal nañ leen embargo leen ñu xiif dem bay lekk ay der dem bay lekk bi garab yi amatul lu ñu sol maladie daal di ñëw ndax xam nga ñàkk a lekk alaaji moro naan feebar du rey nit waaye day tëye nit ba nit ki duutu lekk ñàkk a lekk mooy rey nit ñu tëye leen amatul lu ñu lekk embargo leen jàngoro yi ñëw xale yi mënatuñ ko dékku ak màggat yi muy moment yu critique te booba suñu borom moom mi yore xasaa'inahu magasin yi yërmande yi di jox nit ñi ay wërsëg lépp suñu borom moo àtte dogal loolu moo tax la nga dégg kuy wax ni
réew mi jàmm rek a fi xew jàmm rek a fi xew jàmm rek moo fi xew waaye lu ñu yellool ci ay nattu suñu borom dana leen ko teg moom gëm nañ loolu de waaye lépp loo xam ni yelloo nañ ko ci ay nattu rek ndax bu boobaa teg leen natt yooyu mooy gën la ca des mooy gën yeexe ko ba ëllëg alakul xalim moo tax daa am loo xam daa jar ak déggin gu yaatu gu méngoo ak niñ ko war a déggee méngoo ak niñ ko war a dégg kon kuréel boobu nga xam ne ñoom ñoo dem ci jiitul Jaafar moomu ñii tamit jiital Omar ibnul Aas boroom wax ju set jooju njuuma loolu nga xam ni dem na ba xaw a convaincre Najaasi yi waaye comme buur la bu jub jàng na maandu na mi ngi dund diine yi chrétianisme boo xam ne nag bokkul ak bi am léegi ndax booba kenn yokku kenn wàññiwu ko waaw booba du chrétianisme bu ñu yokk wala bu ñu wàññi waaw ñoom bi ñu ñëwee ci gàttal comme dañu koy tënk rek jàll ci laneen ñoo jëkk a gàddaay ginnaaw yonent yàlla Lóot Usmaan mii lañu gis moom mu ànd ak soxnaam ngir rawale diineem ak njabootam ne Lóot defan moom it ngir génne ay doomam yu jigéen yooyu ci góor jigéen googu bi Jibril ñëwee di leen alak ndax nañ ni Usmaan moom moo ko ñaareel léegi nag ñooñu bi ñu demee ñi Quraysh ni yónnee ci buur bi ñu ñëw nuyu buur bi sukkal ko raamal ko su jotal ko teg ko ca kaw daal koy xamal ni ko nag gis nga ñii ni nu wuuteeg ñoom de ñi ngi ñëw nga woo leen ñu ni jaddaaral duñ la màggal sax buur bi ñu leen waa xibaar leen ma yéen ni ngeen nuyoo nag ñu ni ko nuyoo waa ajjana day sunu yonent dana xamal ni mooy assalaamu aleykum dalika fa xayyaynaaka billati yaxya baaduna baadan kon loolu moo tax nu nuyoo la lu mel noonu yéefar yi ni ko waaw ñii suñuy doom lañu suñuy frère lañu waaye dañoo dese nag la ay dof lañu nuy bañ ñu sànku dof gi sax moo tax ñuy nangul waajoo xam ni ma nga jirim di leen dugal ci luy xas suñu diine yi ak sa diine ji luy yëjj suñu yàlla yi yuy yamale jaam ak boroom jaam ba nangam ki nangam biñ noppee buur bi ni leen nag du ma dépendre ci seen wax ji kat wool ma leen ma diglu leen sama bopp mbokk yi njiit noonu lay def njiit day diglu ñëpp bu noppee nag ginnaaw def na comparaison mu soog a nag corriger tasxiix bu noppee mu soog a nag appliquer wéral la nga xam ni moom la xel nangu moo dëppoo ak dëgg noonu la buur bi def waaye ba mu leen digloo ñële bi ñu ñëwee ba ñu waxee dajji la gaa yi waxoon lépp mu ni ko xanaa xamoo li ñu wax ci Isa mu wax li yàlla wax ci Isa buur bi jooy ña fa nekkoon jooy mu giñ ni leen lii day maa adda Isa ibnu Maryama maa xultu haadha al awd Isa ibnu Maryama de lii ñu wax rek la leen nekkul ci moom lu dul lii moo ne ci Isa waaw ruuxullah la yàlla moom moo ko jaarale ci Maryama alayha salaam waaye loolu liñ ciy jàng rek mooy bu ñu demee ba tey jii maa ngi koy wax ci fajar rek minorité nekk danger nekk ak tooñ ba suñ mbokk yenn fële ca Buruma ñu di leen rey ngir lan ngir minorité lañu waaye minorité musulman lañu tey jii bu ñu nekkoon la loolu musulman naga ni ponkal yi nga xam ne du ñu dara tekkiwuñu dara ba nañu wallahi alazim ñiy woote droit de l'homme ba nga ni wax nañu waaye ñëpp ndax lan ñii ay julit lañu rek doo ñimee gaaw a wax da ngay dem ba sañutoo wax sañutoo bañ wax nga soog a wax mbokk yi xam naa daa mel ni kii baa ngi tàmbalee am ay jafe-jafe waaye ngir àggale son bii rek mooy gis nga jullit yi bi ñu demee fële nga xam ni moom mooy Éthiopie ci ngay xamee ni ndekete njiit moom daa war a maandu daa war a xam ni borom bi
nit ñim jiite moo tax ñu teg ko fi te nit rek la moo xam dafa da ngaa dëkk Éthiopie mu jóge Makka wala mu jóge Sénégal gi te njiit lu xam lan mooy njiit day suyee rôle bu mel noonu mooy najaas yi bi ñu ñëwee loolu la rôle boobu la suyee ñoom bi yéefar yi ñëwee te gis nañ ni ñoom yéefar yi bu ñu fexewul ba jël gaay yi liñ doon bañ dana am la ñuy wax la muy jub lépp taxul moom mu jël dangay gis kilifa goo xam ne benn nopp la donte gaay yi naa kon na nga fexe ba jëkk fa waaye loolu duy wax kat waaw waaye biñ ñëwee leeral ko ñoom li leen tax a jóg mu diglu ñeneen ñi ni ko nag na nga leen diglu nag laaj leen rek lu ne nag yekk nañ ko seen yonte mu yonte Yàlla Isa waaye yépp da ko vérifier laaj ko bu baax a baax ba ko gaa yi leeraleet mu xam gis li yenu maanaa mu bàyyi leen ñu toog ndax biñ ñëwee ba nuyu ko ñoom wax ko asalaamaaleykum mu laaj leen lu tax ngeen nuyoo lii ñu wax ko nuyoo lislaam la te nii la yonte bi santaane yëmul foofu ndax biñ ko waxee ni ko laaj leen nag ñoom lu ñu wax ci yoon seen yonte bi yonte yàlla boobu nga waxe mooy Isa jullit yi wax foofu ndek loola moom moo ko daaneel mu ne nag ñii duma leen mus a génne bàyyi naa leen fi dëkk leen acca bàyyi leen jàmbur yi ngeen dellu fa ngeen jóge woon yooyu liñ ci jàng mooy ndeke buur bu maanoo gis nga lim mën a réaliser ak lim mën a régler ak njub ak ñàkk a jàng ni muy defete société yi bu boobaa ni muy benn le nit ñi waaye gis nga buur bu dëngee nit ñi duñu mën a nekk benn mukk fu ñu nekk ñi ngi ci xëccoo ndax lan buur baa jeng xam nga la ci kaw fondation mbokk yi bu jubul loo teg ci kaw du baax loolu mooy buur bu jubul ñàkk a jub nag mi ngi tàmbalee ci li yàlla tracé ñu ne ko fa wacc jël lin tracé suñu bopp ay intérêt dong làmb ëmb loola lu mel nii saa yu amet lu mel nii mooy am rek kese te gis nga damay wax ni maanaam minorité bu nekkee danger ci waa Roumanie daal daa fekk ñu nekk ay jullit ndax yahudi bi ñëw fii ci Palestine ci année 40-45 yi dañoo nekk minorité waaye ñu di leen jàppale ci suuf ba actuellement la ñu occupé woon ci suuf si jamono yooya matul 10% waaye ñuy def tatawur di gën di progrès ba ci année 65 et quelque ba ci ba fii ñu toll actuellement mën nga ni 80% lépp mu ngi seen loxo kon l'islam daal moom mooy nooy neex bi nga xam ni wax dëgg yàlla négligence bu nekk ci biir jullit yi ak seetaan bu ñi nga xam ni ñoom la yàlla jox àdduna mu ni seen loxo bu ñuy seetaan léeg-léeg ñaar yi moom mooy waral li xew mooy négliger ci wàllu jullit yi négligence boo xam ni ci nun la ak seetaan bu ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite àdduna bi di seetaan loolu nag moom bu amee fu ab sébbe tàkk ci biir kërug lislaam gi am néeg boo xefee bala na koo fay rek suñ ndox mépp dina jeex mu lakk lu fa nekkoon ba mu jeex tàkk ba c'est trop tard ñi soog a intervenir ci côté yépp nag côté yépp loolu li ñu ci jàng mooy day dem ba benn américain bu dee wala benn israélien bu dee moo gën a nekk danger 10,000 personnes yu ci jullit yu dee bu benn ci nation yi ma waxoon léegi buñ ci rayoon fukki nit musiba am fukki nit yi ñu rayoon fële ci Charlie Hebdo la xaw ma Hebdo njiiti réew yooyu yépp dem kenn ku ci nekk ci wax na man si Charlie man mii maay Charlie waaw wax ko jëf ko nag kenn mënta dégg moment yooyu
ci internet yi ci wàllu internet bi ci wàllu télévision yi ci wàllu rajo yi rak ñëpp benn mawdu la woon jamono yooyu rek léegi nag nun dina lu bari waaye sallallahu alayhi wa sallam la mu waxan ci dañuy dem ba dina lu bari waaye duñu tekki dara ci kaw suuf ndax boobaa dañuy mel ne puuke ba ne ci kaw mbalit mi nga xam ne moo ne ci kaw ndox mu taam yi muy ay toile fu mu jëmale ko fa rek ba fu mu ko bàyyi fa la koy fekkaat ngelaw ñëw yóbbu ko waaye buñ dellu si waatan da ñun ñii rek jëfe njàngalem Cheikh Amadou Bamba mii mën nañ koo bañ a fekke de waaye jamono mën naa ñëw l'islam loolu nag lu te duñ ko prouver duñ ko wane mën nañ koo jël teg ci baaraam waaye jëfe ko nu am na caa waaye loo xëy dañ koy wax rek nañ jël njàngale mag ñi ci bopp moo la gën a intérêt fuuf wax dëgg la ñu ne état moo mën a régler lii waaye kilifa diine mën naa jël position dajale ay nit génn def manifestation télé yi jël ko dugal ko ci internet bi ñu ni kilifa diine sàngam ci réew sàngam kilifa julit la moo ànd ak mbooloo mii ñi ngi ñaawlu la nekk fële ca Buruma rek chef d'état dëgg jaar ci turam wax ko li ko ci war ay julit lañu bu ko deful la ko ci mën a fekk àll nga wax ko waaye dara daanaka li junjee ko raay rek ñi ëpp ci noonu duñu wax ñaata événement moo fi ñëw nu bëgg ñu wax ci waaye kenn du ci wax bàyyi nag ba la ngay dóor jàll ba watit wa ngay dóor ci watit wa loolu moom dara jëru ko mbokk yi dara jëru ko Sëñ Tuubaa leeral na lu bare bari te mi ngi ko sukkandikoo rek ci li sangam ba daa wax ci ngëneel néewul ci ku weex ki moo gën ku ñuul ki wala ku ñuul ki gën ku weex gi ngëneel nekkul ci silwa bee gën naar bee gën ku ñuul ki déedéet ngëneel mi ngi ci haahuna teg loxo bi ci biir ci dënd bi muy ci xol bi ataqwa haahuna kon ci jikko ci li ñuy gëne rek kon munoo wax ni li ñu yor kenn yoru ko kenn amu ko waaye lam fi bàyyi fale nga koy teg yow jël sa dundug bopp loolu moo am léegi de gis nga lu ci bari dañuy nax suñu bopp rek te bala na koo xam fekk wees na li ñu tàmbale woon sànq daal xañ na ci la ñuy jeexale muy wàllu gàddaay daal mbokk mi tey jii yow mën ngaa daal di gàddaayal fen gàddaay werante bu amul njëriñ gàddaayal tox mi ngay def gàddaayal def garam place bu amul njëriñ yu bon yépp gàddaay ko loo ci gàddaay rek nekk nga al muhajir waaye façon yéenee gàddaay dara ndax indi bee ko suus ak nangam ki nangam rek mbokk yi at mii nga génn muy 12 yi nga bëgg a dugg 1439 boo doon calculer bëgg dem maa ngi koy wax ndax kii tëdd 11h di yeewu 6h rek 7 heures de temps yooyu muy nelaw bu defee 7 fois 30 yi dana nelaw daanaka lu mat 210 heures loolu boo ko xoolee at mi bu jàllee li lay manqué 4 mois yoo nelaw tuuti lay doon dana ko mat sax da koy mat waaw loo dese 8 mois loolu boo ko calculé day gis ko am 60 ans yoo xam ni 20 ans yépp da ko nelaw waaw léegi yow yeneen heure yi nga xam ne yaa ngi ko def ci leneen lu amul njariñ ak heure yi nga mooy yàlla li nga jaamu sa borom nga xool ko par ay 5 minutes ak yoo xam ni sa teewlu woo ko la ca war lépp defuloo ko loola la maam Amadou Maxtaar Gay daa wax radiyallaahu anhu yéen a ngi nii de ku ci fexeele di nga sàggan ba sa benn yi gën a bari sa fukk yi ginnaaw boo defee bàkkaar ñu bind ko benn yoon une fois boo defee benn lu baax ñu bind ko fukk léegi nag nga topp sa bakkan ba benn yi buñ ko compté mooy fukk yi boo liggéey loolu la wax ni négligence la waaw am na nag fu mu gën a yombe ndax am na dund yoo xam ni boo ci si àgg jiiteel sa bakkan sa bànneex seytaane àdduna bu mënatoo def dara lu jag ndax sa xol bi ci boppam moom moo wow xol bi moo yàqu defatoo ngir yàlla ngëm moom moo ci nekkatul mbokk yi
gis nga ngëm bu nekkee ci xol gis nga bi Jaafar waxee Najaasi yi liñ ko wax Najaasi yi léegi lu mu ca teg lu mu ca teg ashhadu annahu rasulullah maa ngi seede ni kooku yàllaa ko yónni wa annahu lasi najidu fil injil wa annahu rasulu lati bushira bihi isa ibnu maryam ansilu aysu situm wallahi lawla ma anna fihi min almulk la ataytuhu hatta akuna ana lasi ahmilu na'lay maa ngi xamal ni kooku yàllaa ko yónni liñ fekk ci injil moom ngeen wax nii kii kat mooy yonente bi Isa doon bégal nit ñi di leen ko avertiser kon wàcc leen ngeen dëkk dal leen ak jàmm man de bu doon a nguur gii ma nekk maay dem di ko ŋàbbal ay dàllam jeex na mais booba xol ngëm moo ca ne booba xol ngëm moo ca ne fii nag xol yi dafa tëju ngeen baal ma waaye xol yi dafa tëju de waaw xam naa nag xañ na àgguguñ ci xatama law ala xulubihim waaye ngëm gi feebal na trop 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 ndax jullit bu demee ba jàpp ni sëñ bi nekk chrétien ak nekk musulman ñooyam mais kon kooku jërëtu sax masalan moom muy wax ne man jullit la inna diina inda allahi l'islam wa man yabtaqi xayra islaama diinan falan yuqbala minhu ak yu bare ay xadis yi ci rot yow nga ni yëpp a yam sawa an ba yéefar yi bëggoon ca màkk yow tey yaa ngi ko accepté fii nga nekk ci Sénégal waaw te yow loolu ngay dund ci loolu la ngay dox benn jullit nee na ma bu ngeen propagande ba Sénégal war a nekk réewu jullit man ca ñey wate contre ko ci lay bokk ab jullit nday jullit maam jullit baay jullit loolu la ci man te kooku loolu moom mooy dëgg ci moom dëgg ci moom suñuy boroomi xam-xam nun nii kenn réewulu ku ci wax ngi yàlla kese bariwu ci koo ca wax ma ngay am fu mu far ma ngay am fu mu féete baax na waaye farfarloo moom parparloo moo baaxul féete moom mënul ñàkk gis nga yàlla nee na ñi gëm yàlla nee na ñooñu laa féetal waaye waa nel kaafiriina laa mawlaa lahum ñi weddi ñi nag nee na amuñu fi nee na man duma seen kilifa féete mënut a ñàkk borom xam-xam boo xam ne tey jii bu waxee wax ji ñuul boo liggéey mu wax ju weex kilifa gu ko neex mu rentré ko boo liggéey mu yëkkati kilifa googa lu mu munta corriger tey jii amul lu mu munta baaxal amul ci borom xam-xam cëguñ cagañ rek musabsabina laa ilaha haulahi wala ilaha haulahi musabsabina bayna haulahi rek te borom xam-xam yi ñoo taxawaayu docteur nit ñi leen di diglu ñooy taxawaayu malade yi léegi nag docteur yi ñoo feebar fa kon malade yi dañuy dee mooy ndax dëgg-dëgg lan mooy tawxiid lan mooy wéetal yàlla léegi ñi ciy def dem di ko jàngale moom moo bareetul xam naa ñu ngi koy jàngale ci daara yi nag ñoom ñi jàngale ñoom tawxiid ba léegi alakul xaalim gënoon ci tawxiid bi mu feeñ ci kii waaye mu feeñ ci kii xutba ci minbar bi ci jumaa ji waaye muy feeñ ci ki nga xam ni mooy njiitul daayira bi waaye muy feeñ ci ki nga xam ni mooy borom mbooloo yi nga xam ni dañuy ñëw di jaayanteeg moom mu topp ci mu jiite leen wala mu jiital leen ala kulli haal foofu moom tawhid amu fa ku ko jéem a manipuler di ko waxtaane sax ñu ni kii day diingat kii day weddi bay tuumaal ñu baax ay boroomi xam-xam yu liggéeyal lislaam rawatina ba taa sëñ Abdourahman mbenn sax am na ñu ni kii day diingat sëñ bi mbokk yi ñu xàmmewuñu diingat ak appliquer li sëriñ bi jàngale nga bu dee ba nit ñi xàmmewuñu loolu nag yow yooyu boo ko dee tontu wala nga jéem koo bàyyi xel sax yow ci sa bopp kon yaa ngi bëgg a wàcc nag yow yoon wi nga jaaroon waaw mbokk yi nañ bàyyi caaxaan yi waaye la ma waxoon rek mooy jël bu naree metti fokk boroom kawe lool waaye bu demee ba nag bu ca njombaxtal la nag bàyyi ko jëm si suuf nag wallahi bu daanoo ci lay xamee nag ni nekk ci jël lu mu gën a kawe rek mën naa gën a mettee noonu mooy yoon wi lu jaar rek te dëppnu dem ba tawat ji àgg fépp
léegi ñi mën a faj tawat boobu dañ ni seew a mucc bëgguñoo feeñ bëgguñoo feeñ bëgguñoo feeñ kat malaat yi feebar it duñ dem ci ñoom yaakaaruñ leen duñ leen diis seen bopp ndax lan ndax yëruñu ko ah yëruñu àdduna te nit ñi àdduna lañ soxla kay àdduna lañ soxla am na ñoo xëy gis nañu liñ nekk li xaraam na waaye duñu ko bàyyi ndax lan buñ ko bàyyee ñàkk àdduna te ñàkk àdduna dara jërul leen ko kon ñooñu dañooy jaay seen àllaaxi la jëndee ko àdduna mii te man baa nuuran bi du jaafa sa yan damu da Cheikh Ahmadou Bamba waxal kon fin d'année daal mbokk yi mooy xool li nga weesu nga mën cee defare njuumte yi nga xam ni moom nga weesu ba at mii ñëw loola du la dalaat waaye bu fekkee ni nag moom duñu jariñ dara pour xool at mii ñu weesu ba mën cee moytu yi nga xëy moon dalan ci at mi weesu ngir jagale ko at mii ñëw daanaka moom moo bañ koo bàyyi xel ñooyam te xaasibu anfusakum qabla an tuhasabu mooy jumla boobu nañ koy bàyyi xel na ngeen di évaluer di def comptable seen mbiri bopp di ko régler seen bopp bala ngeen a faatu ñu leen di càmbar jëkk leen ko defal seen bopp kon daal mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar bu dañ doon rek wax rek lu ñëw ci xel mi rek nu wax ngir taabu gàtt bi nu am rek ci daari Xaadimu Rasuul nu indi ko danoo gëj a jokkoo ak yéen di leen ñaanal di ñaanal suñu bopp di leen xamal ni Najaasi boobu ñu doon waxtaanee moom nag xam ngeen mujj na nag tuub ndax bi fa ñoom Jaafar nekkee ñenn ci ñoom ba dégg ñu ni alayhi salaam nag jóge na Màkka nag ba dem na Yasriba ñu xibaar ko moom it mu kontaan ca ñu tàggoog moom nag mu won leen nag ni moom gëm na yonente boobu nañ ko seedeel bi ñëwee wax nañ ko yonente bi kontaan na ca lool ñaanal ko ba la ca war lépp ba mu faatu wax nañ ni alayhi salaam def na ko fa mu nekkoon ci Madinatul Munawwara kon li am solo rek moom mooy gis lu baax ni lii lu baax la loolu ñëpp ñoo ko war a man la nga war a wax it bu jotee wax ko ndax lan place bi nga occupé sax wax ko mooy ëpp sens waa ja nekk ca télé ba wala ca rajo ba sax di ko wax donte bu ko waxee mën naa tasaaroo waaye yow sa wax ñëpp da koy soxla tasaare ko ndax lan kenn ku ci nekk ñi ngi koy jàppee dayob ko yónni ba tax na porte-parole moom dafa war a bari ay bunt yu ñëw yu mu ubbi ba dara du ko ëmb nañ koy diglul nañ koy xoolal nañ dem di ko seetaani te yépp xam nga boo gisee état doon lu doy waar mooy dañuy xam lépp li daw ci réew mi ba sax réew yi su ñoom sax day am ay ndaw yu leen fay nekkal ambassadeur yi nekk ci réew yu sore yaat ñoom ñëpp am na yu ñuy jéem a xam ci réew mooma ngir état di ko jariñoo système boobu nag nga xam ne l'islam bañu ko ngir nga xam Seydina Omar bu daa jóg guddi gi di dox di dox lëndëm gi bu ñëwee léegi di yërndu di diglu mais loolu du yëddu loolu système la bu mu doon mane boo xam ne gis nga lim ko jural ci ay solution yu mu indi yoo xam ne bu jógalul boppam du ko mës a xam mukk waaye ba mu ko ñemee ba gis ni loolu nag lii bokk na ci lii defar loolu da ko mujj bari lool ba tax na kon kilifa ak diine am na fu ñu koy xaare foo xam ni bu fa ñëwul rek ñamuy jaboote ñoom wax dëgg yàlla da ngay dund gu metti koo xam ni moom moomee moo leen ko teg ndax su doon wax la mu war a wax di ko wax fa mu ko war a waxee di ko wax na mu ko war a waxee ngir yàllay kese yàllaa koy dooleel ndax lam yor ci suñ borom la jógewul ci état jógewul ci kenn ci suñ borom subhanahu wa taala la jóge ak ci côté bu mu mën a doon ak ku mu mën a doon ak ku mën a doon sa waajur rek ndax bu dee tarixa tiijaan wala tarixa xaadir wala murit ka ko sos c'est la booba dem ba def la li nga doon jàppal ni kon li nga yor nii du luy xewwi de
te état ki ko yor nii kii day mujj xew wi keneen ñëw ndax avant muy ñëw am nañu fi jaaran xew wi nañu tey kenn du leen tudd ndeysaan keroog bi Senghor faatoo ñu indi ko biñ ko tëralee nga gis Abdou Diouf teew ak Abdoulaye Wade teew loolu gaa yi def ci njàngat mu rëy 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 ñu nu xoole ki jëkk a nekk président moo tëdd tey jii ni laaj bu yëngalee tey jii ab cërëb dañ ko yëngalal waaw xoole ki ko remplacé woon daa dogal tey jii gis nga moom it sañatul dara loo xam war na koo dogal ki ko remplacé moom it Abdoulaye Wade mi nekk fi di dogal war naa jàng ci ñaar ñii de kii tëdd faatu mënatul dara bokkatul munta dabaatal dara mi ngi nii Abdou Diouf mii toog sañatu fi dara ndax lan moom day mi ngi dund waaye bu démb doon tey am na loo xëy du ko def ki faatoot bu jógoon tey jii am na loo xëy dana ko rëccu dana ko redressé waaye munoo jàng ci ñoom diglu population bi li ñu bëgg lépp nga nekk ca bañ a yit sa bëgg-bëggu bopp solo muy jitaay bu daw yaram boo ko xoolee ñoom ñett keroog ba ñu indee Senghor ñu def ko ci télé bi en direct nii mbokk yi ci yàlla fii daal moom passage la bu ñu jaaree boo xam ni dafa am fu ñu jëm taxul a jóg àdduna taxul a jóg kenn taxul a jóg kenn rawatina nit déedéet ginnaaw bi nga nekkee ci sa biiru waajur ba génn romb gi nga fi romb jëm ba sàq def fa escale boo fa jógee nag soog a dem sa kër fa nga dem mooy kër loolu lu mat a bàyyi xel la rek waaye nan fexe ba nan ko yor rek alayhi salaam nee na gis ku bokk ak ñoom seen alal ji seen noos gi seen nguur gi nee na bokk ak ñoom seen toroxtaange yëmaliwu ko fenn nag bépp buur boo xam ni jaarum fa mu war a jaar nguuram googu yow ma ko bokk ak moom ëllëg toroxtaange bu ñëwee noonee nga koy bokk ak moom laa wax noonee nga koy bokk ak moom loolu moom hadis la mashhuur xam nañ ko bu baax a baax suñu borom defal nu daal at mii ñëw saa borom defal nu ci tawféex ba tënku nu ci ngëm yàlla suñuy wax ak suñuy jëf yépp di wax ñu suñu borom gërëm musal lu ci ak mooy yàlla ba suñu cër yépp suñu borom musal leen ci mooy benn la xol yi jolaam dooleem yee jullit ñi ba ñu yeewu lépp lu leen di tardeel ñu jël ko sànni ci àll ba lépp laa wax nag lépp rek moo xam diine la tudd moo xam adduna la tudd moo xam politique la bu baaxul ak lépp lu leen di tardeel na ko borom bi taxañ sànni ci àll ba dox suñu diggante ak moom ñuy nuyu bu baax sëriñ Xaadim Lo suñu rakk suñu lépp suñu Mbàkke Touré Oustaz Ahmed Dam mooy gars yi yoon yëglu yëpp ñu ngi leen di nuyu indiwun itam daanaka bu ràbbaloo ndax da ngay taxaw rek di wax rek lu ñëw ci xel mi rek kon ba ca kanam insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. daara yi Cheikh Amadou Rafaay Mbacké ñu ngi leen nuyu baax leen siyaare di jiital ci nuyoo bi suñu Ayib Gueye di ko sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg ci wér ak wér la ba yéen ji am ci liggéeyal diine ji yàlla guddal aw fanam may ko ak wér ak kàttan moom defe ko lu kawe jotam di rafet lu baax waxtaan wi wax dëgg yàlla mu mel ni wax nga wax ju am solo nag ci ki nga xam ne mbooloo mi dañ koy déglu maanaam moo xam dëkk ba mu nekk wala réew ma mu nekk wala carte ba mu nekk wala fa mu nekk nga xam ne kilifa la fa nga xam ne dañuy noppi ci point yoo xam ne dañ caa waroon a wax loolu moom ak yàq lay jur lu bare waaw kilifa moom wax ngir luy defar bu jotee boobaa noppi ga ak yàq la lay jur waaye tamit luy yàq bu teewee tamit noppi ga moo ciy gën boobaa waxti ak yàq lay jur waaw mu mel ni daal kilifa daal
nga xam ne mbooloo mi ñëpp lay déglu nga xam ne sa wax moom boo waxee ñëpp def boo ne def la ñu def boo ne bàyyi la ñu bàyyi comme si Sidi Muxtaar fi mu toog comme position bi nekk nga xam ne maanaam mbir mu am moom ñëpp moom la kàddoom la ñuy déglu kooku laa ne wax luy defar bu jotee bu ca noppee boobaa la muy yàq mooy ëpp waaw ala kulli haal waaye tamit wax bu fekkee daa nar a jur fitna it wala luy yàq it boobaa noppi ga moo ci gën waaw loolu moom point bu am solo wax dëgg yàlla mu mel ni bàyyi na suñu réew mi lool kilifa yoo xam ne moom point yu ñu war a wax day jot waaye duñ ca wax dañuy bàyyi ba dem ba ñàkk pexe rek dem ba nga xam ne mbooloo mi sax da leen imposé na la war ngaa wax sëñ bi war ngaa wax mu door a wax loolu wax dëgg yàlla baaxul ci am réew waaw baaxul ci kilifa gu ñu dégg waaw waaye li nga wax ci Senghor tamit ak Abdou Diouf muy lu am solo tamit lu mat a bàyyi xel lu mat a taxaw lu mat a jàngat man loolu li ma ciy jàngat mooy Senghor bi mu làqoo ba indi ko tëral ko buntu assemblée sénégalais di ko rendre hommage dernier rendre hommage mën a ca yàlla nguur yàlla rek day jeex ndax koo xam ne boo ko mësaa bëgg a gis da ngay ñaan audience ñu xool ba xam dañ la koy accepté wala déet nga xam ne audience bi mën naa diire weer wala ay quelques fan nga door ko mën a gis te boo demee ay quelques minutes dañ lay appal tey jii nag ñu tëral ko ci mbedd mi ne la kaay xool waaw loolu de am njàngat mu rëy rëy la loolu daal kuy borom xel laa war nga cee jànge waaw nguur yàlla day jeex waaw lim naan kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali waaye maa ngi ndëpp yéen fatu maa ngi dara baax waaw kon daal waxtu wu ne rek war nañuy delloo suñu borom suñu xel ci suñu borom xam ne daal yàlla lañ jógoon ca la ñuy delluwaat waaw daal yàlla macha allah daal waxtaan wi daal am na solo trop wax dëgg yàlla waaw ñu ngi nuyuwaat ñëpp di siyaarewaat ñëpp jërë ngeen def